dal leen ak jàpp ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko critique yéenekaay moom mi nga xamante ne si tey nag xëy na dem ca Sédhiou ngan gi nga xamante ni président de la République moo ngi ko fay amal la mu xam le ni ki démb gannaaw bi nga xamante ni am nañ conseil présidentiel naka Macky Sall ne na 400 milliards yoo xamante ni fas nañ koo juqi ngir rek développer dëkk boobee di Sédhiou maire Abdoulaye Diop naka moo ngay rafetlu bu baax a baax ni nga xamante ni noonu la Sédhiou taaroo si jamono ji ministre Moustapha Ba la mu xam le rek moo di réalisation yi Macky Sall na moom fës na lool ci réew mi le ministre Abdou Karim Fofana itam ci biir yéenekaay bi naka moo ngay dema sauver rek li nga xamante ni moo di filière anacarde gi maanaam ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllum ndaamaraas joojee sa Sédhiou naka fa ñu koy bàyyee conseil présidentiel du développement de Sédhiou Macky Sall moo ngay sarme Sédhiou nee na la réalisation pour détemento budget boo xamante war na toll ci 400 milliards lañ fa war a dugal loolee nag ñu war koo tënk ci 18 mesures yu nga xamante ni ci koom-koomu Sédhiou dina yëkkatiku pont Marsassoum ni ki démb lañ ko doon inauguré Macky Sall nag kam ko tuddee moo di Famara Ibrahima Sagna yéene kaay bi di grand panel nee na Famara Ibrahima Sagna moomee immortalisé nañ ko dekk walaaj nañ ko satisfait boo xamante ni ci ministre des transports nag am na ko ci liggéey bi nga xamante ni jot nañ koo def foofa ca Sédhiou Macky Sall accordé nag 400 milliards jëm ca Pakao grand place moo ni xëtee nee na nag Macky Sall mu bëgg rek moo di Sédhiou googee génn ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay dund Macky Sall ci Vox Populi nee na 2023-2025 400 milliards yoo xamante ni si daanu ko yëkkati ngir rek fexe rek bo tënk ko ci 18 mesures su ko defee nag attentes yi nga xamante ni moom la région di Sédhiou di xaar ñu mun koo jotee balaa yàgg dara nag l'indépendant di leen feelu te wax conseil présidentiel ak programme d'investissement triennal 2023-2025 400 milliards yoo xamante ni président dal dina koy annoncé loolee lépp nag ñu war koo tënk ci 18 mesures ngir fexe rek ba koom-koomu Sédhiou nag mun a yëkkati ko bu baax a baax vaste projet à réaliser à Sédhiou une thérapie à 400 milliards yéenekaay bi ne Macky Sall moom la dal dee bëgg nag Macky Sall ci jamono ji nag cote de popularité moo ngi gën a yokk ndax la ñu gis ci Sédhiou nag ak ndiiraan ba ko dal dee topp yéenekaay bi ne bari na lool nag ay analyse politique di kàcc leen ci wàllum politique ak ki nga xamante ni ci moo di Idrissa Seck yéenekaay bi ne ana lan moo rek change Idrissa Seck ci élection yi nga xamante ni te la ñu jëm nag ak jamono ji nga xamante ni fa la toll situation bi ak nañu ko tënkee ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar bés bi le jour di kàcc leneen ak ñi nga xamante ni ñoo fare ci gauche bi di AFP PS PIT LD AGAD jëm nag ci troisième mandat boobu ak léegi ñoo ngi ni tuxus kenn waxul nag yéenekaay bi ne un an gannaaw bi nga xamante ni ci atum 2012 jamono ji nag ñoo ngi doon contre ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade waaye bu saa si tembe kenn déggaguñ leen di wax nag ordre des avocats nag la suspension de maître Diouf levé nañ ko nee nag fi mu doon nii nag mun na di àddu ci mbir mi élection présidentielle ak processus électoral boobee nag ak présidentielle boo xamante ni dina ànd akub dal Sud Quotidien ci la dikkaat société civile nag moom ci jamono ji teel na cee artu teel na cee wagg mbagam nag acteur politique yi nag ñoom dañ leen a invité ngir ñu nuwee ab fil du dialogue maanaam fexe bu waxtaan ba jafe-jafe bañ a am loolee tax nag ñu tax a jóg ñoom waa société civile bëgg nañ nag mbir mi amee ca na mu waree ak itam bu am benn jafe-jafe évidence yi ne kaay dikkaat ci échec politique bi nga xamante ni moo jëm rek ci wàllum xëyu ndaw ñi ay DG mal en point nag bokk na ci DG bu FONGIP ANPS Prodac DER nag ñoom ñëpp nag leen ay machines yoo xamante ni daanaka booy xool amaguñu benn satisfaction ci ñoom ndax lañ leen di xaare boobu ak léegi mënaguñ koo mate libération dikkaat ci leneen te moo di rek opération bees bu coupe de point bi nga xamante ni si waa service du commerce amal nañ ko ñoom nag dañoo toog nag ngir rek dem ci li nga xamante ni moo di marché bi ngir nemmeeku ba xam ndax jëf yi ñu ngi koy jëfee am déet contrôleur nag visité nañ département bu Dakar Pikine Guédiawaye Kër Massar ak Rufisque 90 commerçants yoo xamante ni convoqué nañ leen ngir ñàkk a respecté prix yi nga xamante ni état bu Sénégal dal nañ koy teg 4,35 tonnes de sucre yu ñu jàpp 5,2 tonnes yu ceeb yoo xamante ni ak bouteille yu gaz ak kii 6 kilos ak 9 kilos ab tension boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllum suukar si foofee ci département bu Dakar nag les 18 commandements du Pakao loolee la yéenekaay bi di enquête xëy fësal Macky Sall nag moo nga ca Pakao foofee ca Sédhiou ngir rek amal ab tournée boo xamante ni si ne daal 400 milliards la ci war a dugg ngir rek fexe rek ba Sédhiou googee mun a jógee ci jafe-jafe yi nga xamante ni jot na ko faa def ak itam jéego yi nga xamante ni def na ko foofee loolu lépp nag moo bëgg koo tënk ci 18 mesures yi nga xamante ni si bu ko defee amaana Sédhiou nag dina génn ci jafe-jafe mi Sénégal si boppam moo war a génn ci jafe-jafe mi nekk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg